lay fay. nga tabbi tey ci ëttu Seydi Hadji Malick boo ñëwee lan ngay yëg yow boo duggee ci dëkk Seydi Hadji Malick. li may yëg Touba laa fi yëg li may yëg ci ëttu Serigne Bamba moom lay yëg ci ëttu Seydi Hadji Malick kenn leen jur nu ñëw tey àndante ak Amadou Ba président Benno Bokk Yaakaar nga xam ni li ko Serigne Babacar Sy Mansour waxoon loolaa continué futur président moo am jaar nañu fu ne galgal nañu fu ne xeex nañu fu ne waaye waxu Seydi Hadji Malick du tebbiku loola war tey ma ànd ak gàngoor gi li des ci wate bi matatul ñëpp fukki fan ak nangam waaye li dalal xelam nag fanaan kër Seydi Hadji Malick tey wut dara Seydi Hadji Malick ku def ak moom pas-pas sa pas-pas du deñ pas-pas bi mu defoon nag moom lay feddali si bu fi génnee nag dugg ci réew mi wut li muy wut kenn mënut a wut ci réew mi lenn te ñëwoo Touba ak Tiwaawoon munul ne ku ko def doo falu kon nag fii la palukaay gi ne fii la ñu ñëw tey diggante Serigne Babacar Sy ak Cheikh Mahamadul sëñ Mbaye Sy Mansour benn la mu jóge Touba la jógee Touba la yendu fanaan Tiwaawoon doy na seul ku ñëwati ci moom nga jaar ku ko defit moo ko jëkk a def gone yi bu ñuy rëbbi janax janax jee jëkk a tëb mooy janax waaye bu jeneen tëbee ñu ni jenee na nga yendu Tiwaawoo yendu Touba fanaan Tiwaawoon Amadou Ba ko def waaw yaakaar nga ne élection dina am. lu koy tee am bu élection amul réew mi génn mardim si ma subaana constitution jox li wax li ñu wax constitutionnel ñu génn candidat yi ku ne tañ sa bopp nga ni candidat yi wàññi ku leen nañ ko def ku ko def xam réew mi nag kenn moomu leen de borom dëkk boo gis ñu ko yaa moom dëkk ba te mënut a jubóog waa dëkk ba dañ ko ni yaa moom dëkk ba mu dee di dafa moom nit ñi yàlla mi leen bind leen moom. la ilaha illallah. yàlla mi leen bind leen moom kenn moomu leen ku dul yàlla rek leen moom mu ngoog. jërëjëf Pape.